sa number call ak sa Facebook su ma la nammee di la xool. yow yaay kan. man la borom oto. borom château borom tous les temps. ça va boy. ça va. naka waa bi ça va yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi sant. ça va alhamdulilah. boy sama affaire bi laa jël si. waaye sànq nii rek pourtant sama xel a ngi woon ci yow ma ni woon balaa ñuy def dara incha allah dañuy jaar ci yow ndax ku ne xam nañu jaam ak pexem waaye yàlla ak dogalam wax dëgg yàlla saaku këriñ yi bi ñu ko joxee 7 saaku këriñ bi ñu àggee cëpp lañ ko jaay lépp moom taxawul ñu compter xaalis ci saa si jox ñu ko teg ko ci sama loxo ma dugal ko ci sama poche yaa ngi dégg bi ñu wiiree di ñëw kii mbaggam mi dafa summeeku mi ngi nii ñetti fanu yàllaa ngi nii loxo bi danku cib ceeb ndax mbaggam mu summeeku yaa ngi dégg dañ ñoo agressé pamtee ñu duma yu méttee yoo xam ne nii maara day taali sama bëti bërki démb yaa ngi nii gëmmuma bët ndax ay jooy yaa ngi dégg bi ma xalaatee nag affaire bi metti ma ne sa waay nañ dem ci moom expliqué ko ndax jullit nga te nag ku lil xàq walaw kaana mu ran waxal dëgg donte dan lay rey wuy ma wax ji dafa gudd yow mun ngaa dem def revue de presse. déet père du loolu dem may déglu bi muy jël xaalis bi la ko sa waay xottar bi baal ma de wallaahi xoolal bi muy jël xaalis bi nii sa waay di bañ ci la ko xottar bi ëñ mbagg mi man bi ma ko ëñee bi ma déggee tox laa ne mbagg mi su meekul man loolu sama yoon nekku si même bu leen reyoon da ngeen ma fay xam naa ne nag du ma leen jaay doole ndax ëpp ma leen doole bi ma leen di jaay waaye damay dem fi ma xam ne doonee benn ci yoon laa jëm wallaahi dinaa dem si yoon léegi xam nga lan la tey la lan tey la talaata waaw ajjuma ci jàmm ak salaam ñooy xëy si ñëw ba sa kër indil la xaalis ajjuma boobu la police war a ñëw def ko si ngoon ko si ngoon père. soof la quoi ah nañ dem kii dafa soof quoi dafa bari ay problème quoi kilifa gi ñu ngi ziar ku baax naka yi tey maa ngi si jàmm baax alhamdulilah naka yi tey ça va bien bien alhamdulilah waaw naa si gars yi mission bi. boo ci toll affaire bi léegi ñu missionné la ko mu mat ah waaw mais sama gars yi ba affaire du yàgg. déggoo li ma la wax yow demal sa kër toog ci kattanu yàlla xale bi dinañ ko indi ba ci yow tëjal la sa néeg yaa xam loo leen def baax la loolu def yow indi xaalis bi ni la koy expliqué woon rek indil rek yow. indi rek yow mission bi day mat mais du am benn. amul trace. parce que affaire dafa am nu mu demee de moo tax. ci ñëw rek indi rek. waaw ok maa ngi balance bi fii de. waaw rafet na ñaata la 25 non 100 yi la 100 000 la. léegi fa am pour 3 jours yi. 3 jours. 3 jours ngay rafet na yow bu ñu ko passé sama gars yi. déggoo li ma la wax sor de. dina fa def ak yow 3 jours boole ci ñu wisal la beneen jour muy 4 jours waaw xam nga njaay moo gis am na cof xaar ñu fii ñu ca 25 fay minutes. waaw 25 minutes ñu dem mission na ko ñëw. amul benn problème ah waaw ok mën nga ceene nii. nga ceene nii ok waaw amul problème. am problème, di ngeen ko indi. non léegi nii. ça va yow xoolal fu nekk sax mën nga appi avant en attendant. ok ah bon waaw. ay jinjeer ak yooyu yëpp. defal lépp. Ah. aphrodisiaque bu dara tas. ok amul problème. ok jaajëf Faye maa ngi fi taxaw di leen xaar de. damaa bëgg rek ngeen jàppale ma jàppale leen ñu ànd jàppalante ndax àddina loolu rek a fi nekk nga jàppale ma jàppale ndax lu ñu bon bon seen jigéen laa kon am na loo xamante ne nii bu ko yàlla dogalee sama diggante yéen damay ñaan yàlla mu neex mu rafet rek mu gën a avancé. yow am nga wóor. parce que xëy na sax wanuñu la chantier yi ñu jot a def. parce que moom waa ji entrepreneur la ñu yàgg liggéey maa ngi moom. am nay ingénieur. jotuñu la wax wan suñuy liggéey sax quoi. mais si ki ñu booleeg yow nii dajeeg yow wax la suñu qualité rek nga gëm ni loolu yombul ci nit quoi. xam nga il faut l'homme qu'il faut. à la place qu'il faut loolu la ñuy def. kese donc boo gisee ñun ay jeunes lañu dañuy am ay chantier ba fu nekk fu nekk Bénin Gabon Afrique du Sud Guinée fu nekk dañuy woote ay xale yu ndaw lañ donc kon ñun ñoo wane loolu comprendre te Oudé li nga gis rek macha allah ku nekk la ñuy liggéeyee. mu waxante nañ loolu ba pare léegi dama leen di jox 500000. waaw voilà je m'excuse xam nga ni soog a liggéey. waaw mais 750 000 nga ma waxoon n'est-ce pas. waaw léegi dama lay jox 750 000 su ma paree man dinaa boo leen liggéey ba ma kontaan ba sama xol seen ñu tegante waat loxo. c'est que dans les normes sax. waaw ñun waruñu woon encaisser xaalis. billaahi lu waay jaay tey lay lam. non non déglu ma si. wuy ma booy non wuy ma. non. agression bi père. wuy ma. waaw booy bu la neexee nga ne dama dox nañ ko faj. man waxuma loolu. samay ñaar fukki non dinañ def lépp wala samay saako këy. lépp
waaw booy bu la neexee ngeen ni kër booy yéen joxuma leen ay kii saako këriñ ngeen ma jaar. non waaw mais kii lu muy wax nii. yow père xoolal ba sa caaxaan yi waaye yow tamit nag. ñu ne ay magum jëmm yow tamit. xaju fi si c'est moi fii man maay borom. wuy ma xam nga lan laa bëgg yéen dama leen di laaj yéen ay entrepreneur ngeen wala yéen ay jaaykati kër ngeen wax la man entrepreneur maa la mën a expliquer lii lan la man maa lay expliquer. waaw billahi wallahi taalaay dañoo judd si këriñ màgg si këriñ yaroo si këriñ. ñii nii duñ tàggoog lu ñuul. ñii nii xool leen. non non may leen ko ma wax may leen ko ma wax booy danaa wax de booy man waxuma ak yéen kii laa wax danaa wax de. non waaw damaa soxor damaa soxor damaa soxor may dugg sama xaalis bu koy dugal dama koy dugal ci lu leer ay góor ngeen jigéen laa ba may liggéey yéen a ngi tëdd di nelaw sama xaalis du dugg ci lu ma xamul de kay may ma doo ko expliqué man maa ko expliqué booy du ma la may ngay expliqué du ma la may ngay expliqué gis nga ñi duñ tàggoog lu ñuul billahi wallahi taalaay këriñ la ñuy jaay ma joxoon leen ñaar fukki saaku këriñ waaye sant këriñ gi yàlla dama ko doon wàcceer saaku ñaar téeméer ñaar sant fukki yàlla man rek booy billahi boo ko waatee yàlla na la wax dëgg wuy ma xasta bul ma laal père yow ñu ngi lay sa loxo bul mu teguwaat si samay kaw de est-ce que yaa may dégg booy jarul barki jooy rasulillahi fi ma jëm ak yéen papa ndox amu fa maa ngi jégalu damaa dëkk sama dëkkandoo te bëgguma kenn fekk ma fi xam nga la laa maa leen fekk fii papa man maa la ñaan dinañ gisewaat fa ma xane doonee benn papa man maa la ñaan président jëm da ngeen jël waaye di ngeen xam ne déglu ma man maay wax yéen man ngeen di jéem a teg ay xel ak ay dilag yu kenn xamul man mii di jigéen yéen ngeen di ay góor wala liggéey jox ma may liggéey di defal sama bopp yaakaaruma doole kenn ndax yéen ku leen yaakaar rek yaakaar ma kaa gëm jóg leen dama ne ngeen jóg fii may borom dama bëgg nga jóg jógal ci kaw da ngay jooy amagoo looy jooy ndax man sama xaalis ma koy dugal fu lee dama bëgg ngeen jox leen mu gaaw na gaaw jarul neewi jarul reesam man awma lu may man awma lu may déglu ci yéen génn leen ci biti explication bi laa mënta déglu man de xaw ma bu góor yàlla yi di tegaate xel xaw ma jigéen ñi lu ñu war a wax yow père yow li ñu def waat naa ko ci yàlla tooñ nga ñu ba sa kanamu yàlla nag lu leer laa la wax te nag xam nga lan laa bëgg nga xam mooy xaw ma ay 100 000 ngay laa def doo jot dërëm 750 000 nga ñu ñàkkuloo si ay maale dërëm doo ko jot yow ñun ngay jéem a saltelew yow xam nga yow fii boo fi waxee ñu duma la yow xala xam nga dama lay salsalaatoo ba si kaw fii ak ne woo soo duma la wàcce di noonu amul ay pa amul ay dara 100 000 yoroo dërëm jotoo ko ay nekk li ñu indil ay sa réew ñàkk jom yi ngay ree dara jotoo ko laa la wax xam nga dañu yàq loo xam ne ñu ko defee ku yabaate nga yow ku yabaate nga tey këriñ ñoo ko yor joxuñu la dara demal ba pour da laa xee waaw di lii billahi mënoon naa yem ci police parcelle ak police gannaaw mais booy lii day gën a métti 100 mètres ngeen jëm. lii nag mooy yóbbu 100 mètres yaa ñu yóbbu 100 mètres yow. yow yaa ñu yóbbu 100 mètres. yaa ñu yóbbu 100 mètres yow. yaa ñu yóbbu 100 mètres. waaye booy. yow mooy gaañ. dugal fii nga xam ne yaa may gaañ. dugal fii laa la wax. Baxa taxaw na. Baxa doo woo maamu Baxa. waaw yow Baxa bëri nga ma ay Baxa. wol maamu Baxa ci bot laa la wax. wol yaa Baxa ci bot. yaa Baxa ci bot. yaa Baxa ci avion. yaa Baxa ci avion. Baxa. waaye ça va naka la. maa Baxa waaw ci avion tukki kay. ah. da ngay dox da ngaa foog ne paa yi ñàkk doole yow nag kii maa ko jur maa ko ëpp doole fuuf. kii ñii sama saaku këriñ yi yaa ngi koy fàttali. maa ngi fàttali bu yàgg bu saaku këriñ yi si la jublu kon ñi ngi doon waxtaan ak man ñii la. ñii laa joxoon sama ñaar fukki saaku këriñ. ne dem lañ koy wante saaku ñaar téeméer ñu ameel ma ñaar fukki junni. li ma dawloo. non dañoo ñëw pour fay si ko sax bay xoolal. ñoom lan lañ fi def. non dañoo ñëw mais déglu ma. bay booyu ma may wax sama kër ngeen ma fay. suñu benn copain. waaw dëgg moom moo ne. loolu déglu yow comme déglu. dañoo ñëw fii lañ ma fekk. poñe nañ ma gis nga sama fii nu mu xooso gis nga
gis nga moom mii tey yéen moom mii muy mel ni jàmbaar nii de xaw ma ana góor ak yarwee moo ma ko gàjj. moom moo ma ko yàlla dama laa xusi. yow père yow. waaw léegi xaaral loo bëgg sama ñaar fukki junni yi ma war a jox fekk ma fii di ma accéléré. saaga sax nag nga bëgg wala ku leen rey yow. nañ ma jox ba pare ñaar laa bëgg. wuy ma ñaar laa sax sama ñaar fukki junni ba pare ñu ray leen. sa xaalis nga bëgg ak ku leen ku leen la taxaw ne si ah. sama date de naissance. date de naissance. yow da ngay dund bay am soxla si date de naissance. ñaar fukki junni yee ngi nii ñaar fukki junni yee ngi nii. mais de daa du tey da ngay li ñoom li ñu yor yëpp lay tey léegi ak lan nga bëggaat. nan leen rey ndax ñaari booy ay père. ay triant lañ. booy man ngeen mujjee triant. booy yéen est-ce que nekkul pharmacie bi yéen a ko daaj woon sax pharmacie shopping bi. ñii dama leen yàgg a dégg sax dama naa soxla yéen. tonton jàpp ci rek ngir yàlla. aywa tonton yow xam nga loolu su ma la nee soxla naa la yow dina am soxla naa la. aywa tonton jàppale ma tonton jàppale ma ngir yàlla. aywa tonton jàpp. defal li nga bëgg a xam nga ñaari booy yi man waa jugal ndax damaa yor ay doom jugal damaa yor ay doom bëgguma ëllëg sama doom di génn ñu leen di def ni munoon naa leen a def lu bon tey leen si gat munoon naa leen tey leen si gat si cité bi ngeen def dama bëgg xoolal xam lu ma bëgg ngeen tox lu mu gën a gaaw xamu leen fu ngeen dëkk xamu leen fu ngeen dëkk yéen dama leen war a jox lekk xar bi sax ngeen lekk xoolal léegi yooyu yëpp nañ leen ko jégal mais di ngeen génn cité wala du ngeen ko génn si dëkk kañ ngeen fii déménagé bu leen fi dëkkati xam ngeen ma noonu waaw. moom mooy bakkat mooy champion cité bi mook tànku neen ñaari champion am si cité bi bakkala ak tànku neen moom sama doom la tànku neen sama doom ñoom ñaar ñëpp maay seen jamono bi xoolal dama jóg carrément pour teg leen bëri yëpp fu ngeen nekk maa mooy li gàbb gën a neex si yéen mooy ngeen génn cité bu ngeen fi dese maag yéen li gën a garaaw yéen ngeen fekk sama papa toog yéen xanaa xool leen ma xam ngeen luñ tolloo yaa doon wax tànku bakka ci pot yaa waxoon bakka ci pot man maa ko. waaw léegi wuy ma wala bakka ci avion. waaw léegi kan ci bot ah kan ci bot ma ci pot. yow xoolal yaa xam ne boobu cerveau ñëpp bu ñu waxee nga dama ne sama bakkan ci pot sama bakkan man ci pot la nekk bakkan ci pot. yow la moo la tee mën a bëre sax yow waaw loolu la kay waaw dama la war a def gaañ sax. xam ngeen dama laa soxla beneen yoon boo amee tamit nanta sa yëg allez génn nañ aja acca mu gaaw ki bu ko déglu